taxaw ne duñu nangu koo xam ne dafa àndoon ci ñaawte fi amoon daan wër ci plateau télévision yi di défendre le système ñu koy intégré wala di ko bàyyi mu jiite benn direction. dafa benn expression bu am solo bu ñuy faral di dégg muy élire et accompagner le projet. Accompagner le projet nag ñun dès le départ dañ ci amoon tuuti xel ñaar bi mooy mu bañ a doon wàllu fanatisme maanaam fal nañ nguur gu bees lu ñu def baax na même bu dee jaarul yoon ñu jéem koo laayal. mais dañ ci am xel mu dal jour bi ñu déggee ni ministre des sports dafa nommé benn membre APR donte après nee nañ fausse information la amul kenn mësul nommé kookee ñeneen ni ministre bi da koo def ba noppi dellu ci ginnaaw ndax pression réseaux sociaux yi. waaye ak lu ci mënti am ñun dañoo gis comportement bu am solo jugee ci militants ak sympathisants yi mooy ñu taxaw ne duñu nangu koo xam ne dafa àndoon ci ñaawte fi amoon daan wër ci plateau télévision yi di défendre le système ñu koy intégré wala di ko bàyyi mu jiite benn direction. loolu dafa gën a dalal suñu xel ci ne même bu fi nguur gi fi nekk dérapé ñi leen fal amuñu kersawu tegaat leen ci yoon loolu signe de rupture la par rapport ak ni ñu xamee woon politique gu Sénégal. muy ay al toppe yoo xam ne lu seeni ministre ak directeur généraux def baax na ñun dañoo jàpp ni loolu jeex na Sénégal kon li ñu gis dalagum na xel mooy yenn ci militants ak sympathisants yi naam dañuy accompagner le projet waaye ci dëgg njub ak njubal pas dellu si waat xeetu politique gi fi amoon muy doole transhumance ba di jéem a recycler ñi nga xam ne askan wi leen gedd ba foli leen. mais dafa am beneen xeetu accompagnement boo xam ne nag moo gën a amati solo ba tax waxuñu rek militant wala sympathisant waaye képp kuy sénégalais war na tax nga taxaw comme bouclier pour sàmm Sénégal mooy ay attaques yuy bàyyeekoo fu nekk jamono yi moo xam ci les médias occidentaux waaye surtout yenn dëkk sous région yi rawatina ñi dippee seen bopp activiste panafricain nga xam ne xëy na mënuñoo am ay intérêt Sénégal parce que dañuy business loolu xajul ci vidéo bi ba tax na ñu ñuy mettre en mal dañu jaxaseeg population yu ci mel ne Burkina Faso wala Mali à travers seeni sorties alors que ñu la dëkk yooyu presque ñoo partagé le même combat muy xeex ba soppi li ñu neexutoon même si que fale nii bokkul ndax ñun suñu président dañ ko tànn à travers les urnes. mais lan moo tax sénégalais yi ñi bokk même gëm-gëm war a doon bouclier mooy dafa mel ni dañu nekk di ñu jéem a isolé ci fànn bu nekk te bu ñu xawee sàggoon tuuti may prox ndoll suñuy noonu ci ñoom bu ñu sentiree ni population sénégalaise bii xaw nañ lâché tuuti changement bi ñu porté woon ba voteel ko. ba ci opposition bu bees bi bu ngeen seetloo seen stratégie nekkul pour sénégalais yi gëm leen ñoom déedéet loolu beneen étape la seeni pexe mooy créer ay situation comme li xewoon fan yi Colobane jaxase jeunesse bi porté woon le projet ak leader yi ko doon incarné ne xooleen ñii fu ñu mujj ak yéen bu ñu réussir loolu nag mooy c'est fini. régime bi dafay affaibliru ci biir réew mi comme ci bitim réew dootul amati wéeruwaay te ku amul wéeruwaay daane la dafay yomb wala boo buggee mucc da ngay obligé dem jébbalu ci benn puissance étrangère ngir mën a sécuriser sa mandat mais en contrepartie nga tayle li Sénégalais yëpp bokk. donc bouclier bi gars yi constitué woon ba créer changement lu ko raw la ñu war a taxawee tey waaye nag ci waxante dëgg. pour bañ a affaiblir ñi nga xam ne tey dañoo exposé wu ci ay attaques occidentaux yi xaar faay bu ndaw bu ñu mën a exploiter noonu biir réew mi yi nga xam ni seen i intérêt personnel ak seen i carrière politique jar na leen sàng seen dëkk waaye aussi yenn soi-disant activistes panafricains yi nekk ci tànk jaxase suñu autorité ak population wu sous-région bi parce que dem nañ ba gis ni Sénégal du lekkukaay fii doxul jeunesse bu consciente la ñu am ñu mësul délégué seen i combat lu ñu am ñoo ko xeexal seen bopp. du benn lobby étranger bu leen di financé lii nag am ñu mu neexul ba tax ñuy tëb di dal te moo ne am na lu leen doy sëkk seeni réew moo xam Cameroun wala Bénin nañu rester vigilant te xam ni li xew yépp taxawaay bu mat sëkk la laaj mais aussi communication bu am doole nañ ci bàyyi xel ndax ñëpp a ngi ne tekk di déglu Sénégal te amuñu droit à l'erreur d'après li fi jotam yépp kon tax solo bi tey loolu woo ñu leen gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat.